bokkeen tax na Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di koy yéen ci la gën a fees ñu daal di koy doorati nag discours bu tàng jër la yëkkati nag teg ko ci kaw kii di Amadou Ba waaye nag moom ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko dafa daal di yëkkati wàlla nag ay kàddu di xam ne nag ni seen caravane boobee dañ koo namoon a yàq nag loolee nag tax na ba ginnaaw nag yàlla police daal di cay jàpp bu baax a baax loolee nag ma ngi koy sant bu baax sax loolee di takk derrière moom mii di Ousmane Sonko nag ma ngay xam ne nag ne moom ñoom dañoo jug rek ngir def campagne waaye nag bu leen ko dara yàqal te it ñoom ñi nga xamante ne bi ay xale lan topp ci nanu xam bu baax a baax li nga xamante ne bi moom la ñuy def ndaxte kat li nga xamante ne moo di campagne bi dara waru koo yàq dina war a jug rek daal di daal ci li nga xamante ne bi nag boo di suur élection yi daal di gagné li nga xam ne moo di combat bi loolee nag tax na ba kii di Ousmane Sonko nag ma ngay gën a xamal bu baax a baax askan wi di xamal cuune goo xamante ni bii jàpp na ne kii di Amadou Ba daf koo cuune ak lajj goo xamante ni bii jàpp na ne nag daf koo lajj moom Ousmane Sonko mi ngi koy jàpp nag ne Amadou Ba loolee lépp nag dafa tegu ci kaw am doodam moo tax nag mu ngi jàpp ne askan wi nag waruñoo xool sax naan dañuy votel kii nga xamante ne bii nag moo di Amadou Ba loolee la daal di yëkkati ni ko ay kàddu moom Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne bii nag ñoom ña ngay def caravane foofee sax Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne bii moo di Amadou Ba nag daanaka nag seen région yi nga xamante ne bi foofee leen ni def seen battre campagne nag daanaka suréewul benn yoon ñoom ñi di ñaari candidat yooyu yële ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye loolee nag moo gën a fees ni ki tey jëlee ci caravane bi nga xamante ne bi Ousmane Sonko mi ngi koy amal ànd ko ak leader bi le di Bassirou Diomaye Faye